Salam alaikum, mbokk yoff. Maa ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Man la Penda Ndiaye, madame Cissé, di seen doom, seen soxna, di fi tànku ñenn ñi, magu ñenn ñi, jarbaatu ñenn ñi itam. Di yëngatu ci développement, di yëngatu ci politique itam. Ma ñëw tey ci kuréel bi ñuy tuddee plateforme Yoof Solidarité COVID-19 bi ñu créé pour mun a yëngatu ci mbirum basm fi xewtaan yi. Yoof Solidarité COVID-19 dañu ko tëral ci ay ndaw yu góor ak yu jigéen, mag ak ndaw, ci ndigalu kilifa aada yi ak kilifa diine yi ngir wax ci xew-xew bi fi xew jamono yi. Xew-xew bi di mbas mi wër Sénégal, wër àddina bi yëpp. Kuréel bi nag ci biir ay docteur ñi ngi ci, ay bàjjeni gox ñi ngi ci, ay étudiant ñi ngi ci, ay président association ñi ngi ci, ñu nekk ci commune bi yëpp, ba ay ñi nga xam ne ci société civile bi en général ci la ñu nekk, ay politique, maanaam ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci biir commune bi. Li ko waral mooy dañu ne dañuy lëkkaloo seen i xam-xam ak seen i kattan ngir mun a wax ci mbir mi. Mbir mi nag ñu mun ci wax, jëmale ko ci population yi pour mun leen sensibiliser, gën leen wax ci li nga xam ne naka la ñuy mun a def ba feebar bi nga xam ne dugg na ci dëkk bi, te nga xam ne suñu commune yii di commune Yoof yàlla def na ba jamono ji mucc nañ ci, ñu mun ci gën a mucc. Te weesu ñu nu umpale itam am na gox yoo xam ne sorewu ci, feebar baa ngi fay law, te buñ ci taxawul itam ah du baax si ñun. Moo tax daal ñu ne nañu jóg rek jéem a suivre recommandation yi nga xam ne professionnel de la santé dañu ko wax, président de la république décrété état d'urgence, ñu nekk bu tëree na ñëpp dugg ci seen biir kër yi. Loolu foog ñu taxaw, am na ñu ci taxaw itam ñu wax ci, te itam ñu seet après naka la ñuy fexe ba def benn chaîne solidarité, muy naka la ñuy lëkkaloo ba nga xam ne dinañu mun a peut bu fekkente ne dañu war a egg ci ay confinement, mooy dañu war a wax nit ñi kenn du génn, ah bu kenn du génn ñu mun a am sax nu ñuy jàppalee ñi nga xam ne xaw nañu néew doole tuuti. Waaw, loolu moo taxoon ñu taxawal suñu kuréel bi. Fi mu nekk nii am na ñi ma toogal fii, ku ci nekk di nga jël parole ci wàll bi la li la war nga wax ci itam. Salaamaaleykum waay Yoof, maa ngi leen di nuyu ku ne sa tur ak sa sant. Man la professeur Babacar Mbeng, ñu gën ma xam si turu Mbey Samba, dëkk Yoof. Kon tey li ma tax a wax bokk na si yéen laa bokk, seen doom laa. Kon tey war naa mën a jàkkaarloo yéen, wax leen si mbirum mbas mi nga xamee ne moom moo lëmbe àdduna bi, boobaag léegi war na mat juróomi weer. Ma koy wax ndëkk si cadre plateforme bi ñu créé te ñun ñu bokk si, muy plateforme Yoof Solidarité 2019. Ñun ñëpp yëg nañu li xew si àdduna bi, muy maanaam benn doomu jàngoro boo xamee ne dafa indi feebar bu doy waar di rey nit ñu bëri par bés, ñu ragal ndëkk mu dugg si sunu biir. Mu nekk doomu jàngoro boo xamee ne yàlla daf ko may doole mu gaawalaw. Gaawalaw googu moo tax tey juróomi at après Yoof Sénégal sax commencé di si jot paaram. Mu nekk doomu jàngoro boo xamee ne yàlla daf joxu koy tànk, yàlla joxu ko oto, yàlla joxu ko dara lu mu mën a déplacé woo. Waaye nit ki si biir si boppam mooy yab doomu jàngoro bi di ko déplacé. Fu mu koy yóbbu nag mooy fi nit ñi bari di dajaloo. Dafa bokk si sunu aada ñuy toog man di dajaloo si wàllu yu bëri, maanaam jàkk ja dañ fay daje, waaye itam ay xew-xewu àdduna yi dañ fay daje. Bokk na si dëj, bokk na si mariage, waaye itam bokk na si aussi toogaayu mbedd yi nga xamee ne moom lañ def. Loolu dafa nekk ay condition yoo xamee ne moom mooy li ñuy wax condition idéale pour que virus bi mën a transmettre jóge si nit dem si nit.
kon regroupement yoyu jamono biñu tollu manam mbolo yoyu ak fumu man ti doon dañ ko wara wañ dañ ko wara sax bay suma sañon dama nan dañ ko bayendi même boudé tay lo xamé né suñu aada la même boudé tay lo xamé né dañ ko yag def mu nek lu bax muy sétanté ñum dem jakk ji ñun ñep ñu jullindo té kep ko xamé né da nga dem jakk ja difu julli yalla dogal mbass mi am da ngay julé sa kër yalla dana la jox yoolu ku julé ci bir mbolo lolu mom lérna bu féké né fébar dafa am ci dëkk bu féké né bo démé jakk ja jël fa jangoro ji wala nga joxé fa jangoro ji li gën moy nga tok sa kër té lolu imam yek ñep wax nañu ko kon ñun wayof waru ñu ci mëna dess gannaaw dëjji ngénté yi lolu tam dama koy may surtout suñu mbokk jigen ñi ak aussi goor ñi nga xamé na ñoy dem ci rop yi suñu démé ñu baña joxanté loxo suñu démé suñu soulé ba nopi mu nekk lo xamé ni fardul kifaya la ñu déllu waat fañu nekkon parce que virus bi ñun ñokay joxanté ci suñu biir donc liñu wax moy fagaru dafa am solo té rawatina su féké né ñun ñëpp bokk parce que nité kay jëlé kërëm wala mu jëtte fu muy liggéey indil leen ko ci place bo xamé né dafay daadi tass donc lolu moy li nga xamé né mom la bëggoon wax nañu maytu di dajalo ci mbolo mi suma joxé tay exemple lu jakk ja rek nit ki dafay sëgg di julli yalla def moquette yi nettoyage bañ koy nettoyer dessna poussière fekk ke fa mu sujoot di julli bu boba su tisséy lé ci moquette bi la koy bayyi donc bu féké né timis digënté timis ak gëwé 1 heure de temps la yow nga ñew fakki seugone di julli timis tisheel yow mi julli geewé nga ñew seug fa yalla mën na def microbe bi duggal tejum jakk yi nak lu temporaire la rek té gëm nañu né tay bu ko nekk togué sa kër jullé fa da na wañi transmission bi té wax dëgg yalla loolu moy li ñuy ñaan dans le cadre de plateforme bi nga xamé né moy yof solidarité mbolo solidarité 2019 kon ma ngi leen di gërëm bu baax ma ngi leen sant bu baax di ñaan yalla nak mu mussal ñu wassalam a'udhu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim ina bu ñu santé yalla julli ci bayla alayhi salatu wassalam ñu ñaanu suñu sang bay abla yann fi yag te wër ñu santat yalla tabarak wa taala mi ñu dajale ci waxtaan bi bu fekk tay ndax li waral jotaay bi ku nekk yek na li nga xamantene amna su aduna bi muy jangoro ji nga xamantene mbass lañ koy wowe mu nekk fi ci suñu rew ñew fi nak ci digënté le 2 mars ak tay ku nekk xam li mu tollu ci am bi ak li ci xew ñu am nak waxtaan bo xamantene mom lañ ñu tanné ngir ñu ñew dajé fi waxtaan ka ak nit man ñu am luñ ma jaglél mu jëm ci walu marché yi ak walu ké bi ñaari bëreub yoyu bari na ay bëreub yo xamantene mbolo da fay né waye dañuy waxtaané ci ñaar ñoñu ba noppé ñaar ñoñu nak li tax ñu war ci waxtaané ndax bëreub la yo xamantene man nañ wax ne aduna gep dinañ fi jaar ci bes bu nek su goor demé jigen dem su mak demé ndaw dem bon catégorie yep dañuy nek ci marché bobu nak li waram ñu wax ci waxtaan jangoro ji warna tax ñu waxtane len ko ngir am no xamantene mom lañ doxale ba kep ko xamantene so fay dugg jam nga fay dugg so fay genn jam nga fay genn so fekk je sa njabotit fekkat fa jam ndax kep ko xamantene yaang fay joge ñew ci jabi marché bi boy ñew amna noy ñewé wacc nga sa bop waye est ce que ñepp ñoy am nu ñuy ñewé est ce que ñepp am nañ xalaat bi nga xamantene mom la kenn ki moytu am su fekkentene ku si nek yaang fay ñewé ni mu la nexé wala xamo ndax am nga jangoro wala amoko bon amna nu ñu fagandako nu ñu wara fagandako bako fa ñew ñewé fa jamm kuy dem demé jamm man nak lima ci wax ci cadre bobu moy ne kep ko xamantene yaang sa marché ba ya fa jitu ki nga xamantene moy ñew di jënd ci moy ñooñu fa nek di fa liggéey ñeen ñi fay nek di liggéey amna nu ngeen fay togué naka la ci suñu xalaat dañu japp ne képp ko xamantene yaang fa tok di jaay amna melokaan wo wara mel amna lo wara jëfëndiko amna no wara moyto ba tax ki ñew di jënd ci bu ëndé jangoro bi yow nga mucc ci mom bu ñëwé amna noy wax ak momit buy déllu mu mucc muccël ak njabotam ndax ki fa nek di jaay amuñu gel ñun ñëpp waye amnañ dox ak saabu amnañ eau de javel man damay wax ne kep ko xamantene yaangi ci marché bi di fi jaay buntu marché bu mu meuna doon ci kaw ak ci souf war nañ fa tek ndap lo xamantene da fay am
sabu am au javel ku raxasu lenklewu bo pare jël sa morceau mouchoir fompé ko ndax man nga jël sax mouchoir bo xamantene ya ka andalé wala ya nga fa fekk xamulo ko ko laal xamulo ko sa démon amna mouchoir à jeter yi nga xamantene papier la bëgg jamm dina tax yeen wa marché ngeen wajal seen bop loolu tek fa am ko xamantene mo yor lu mel non kuy dugg raxasu kuy jënd raxasu kuy genn raxasu kuy ñibbi raxasu raxsi doli nak ñi nga xamantene ñong fay jaay dinañ leen jox xaalisu keuyit dinañ leen jox xaalisu pièce outal siwo nga def ci touti au javel nga tek fa xaaliss buñ la jox budé pièce la defal ci bi siwo bi nga xamantene amna ndox ak au javel soko kay dello jangaru du fa ne dara du fa ne ndax laal na au javel ba su fekenteene kayit buñ la jox la amal foko tek so paré nga am jot gu dayni out sa mouchoir bu ndaw bu papier bobu laal ci touti ndoxu au javel bobu laal ka ci kaw xaaliss bo boba lu ci mana nek da fay dé du fa dundu té loolu lañ soxla muy ké bi muy marché bi buntu marché yi nañ fay tek ndox ak au javel kuy dugg laal ci kuy jaayit amna no wara mel amna samay kilifa yu fi tok nak dinañ leen wax la nga xamantene mo jëm ci mbirum lañuy def ci loxoye ak lañuy laal ci lañuy def ci kanami ñom dinañ ci waxtaan buñ paré dinañ leen jox waye man liñ ma santé won ci cadre bobu fofu la wara yam nañu japp bu baax né nak en tant que badjanu gox mo waral ma waxé wax bi ma wax ñun badjanu gox yebit li ma wax fi dinañ ci dinañ ko jëfëndiko té dinañ ko def ci biir dëkk bi lo rek la sa amon lumay sanni assalamu alaykum mbokk yof ma ngi ñew ci waxtaan ak yeen ci cadre plateforme bu ñu duppé yof solidarité covid 19 man may docteur Oumar Mamadou Samba ñu gën ma xam ci ngala samba mu dëkk yof bok ci yeen bok ci plateforme bi xam tane ni ci cadre bobu lay wax ak yeen ñepp xam nañ ni actuellement ñu ngi dundu pandémie bu doy war muy coronavirus mu dugg ci ñun am Sénégal mu am jaxlé bu bari xam dina ko ci askan bi mo am ay mesures yi nga xamanteni jël nañ ko ci walu chat muy ay mesures individuelles ak ay mesures am dañ ay mesures collectives la yo xamanteni nguur gi jël nañ ko ci walu couvre-feu ci walu interdiction rassemblement ak yu mel non donc ma waral ñew rek pour wax ak yeen ci interdiction rassemblement yoyu ñew ci ben aspect ba nga xamanteni dafa spécifique sur suñu zone bi xamanteni moy yof moy ko dafa bari ay cambis souvent jeune yi dañuy dajalo soit ci buntu kër yi wala ci ben ay biir kër wala ñu nek ci mbari geedji di waxtaan wala di noppalo di feexlu mu nek dajalo yo xamantene ni mën na nek lo xamne day tax virus bi da fay yokku da fay law parce que virus bi ñep comme niñ ko xamé virus bi amul ay tank nit ñi ñom ñokay transporter donc buma joggé sama kër genn dem cambis ba mën na fa jël virus bi andi ko sama kër taw buma andé sama kër dina lor sama bop lor sama njabot donc li ci gëna important ci li moy que ñu xamné xalé yi souvent ndaw ñi ñom ñoy dem ci cambisi mais nak buñu ñëwé nak mag ñi lañuy lor parce que gis ngeen né fièvre bi kat bobu ba légui ñi muy fagaagal ñi ci ëpp ay mag lañ luñ né kat du fagaagal xalé mais ci mag ñi la gëna gaaw donc nak pour protéger ñun suñuy mag muy suñuy yaay suñuy papa ak suñuy mam ñun kat ñun ndaw ñi ñoo wara jël suñuy matuway fep fo lepp li xamné muy cause moy ko ñu wara tok suñuy kër ñu tok fi pour bañ virus bi di law donc lolou dal la né won la ko partager ak yeen mu nek nek lu am solo donc yalla may deg ak top yalla mussel ci febar bi allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim assalamu alaykum wayof assalamu alaykum sama mbok assalamu alaykum sama famille assalamu alaykum population yof grâce dien la tudd bok ci plateforme yof solidarité covid 19 di fi taxaw fi di ñew en tant que yaay bëgg jakarlo ak suñu doom wax ak ñom ndax ku nekk xamna ne jamono biñu tollu ni fièvre biñuy wax mbass bo xamne ñew na fi ci dëkk bi di fi bëgg am juroomu wër té muy lo xamne fièvre bo xamantene amul ay tank ñun ñoy dem diko jëli té sétlu ñu leen suñu doom depuis ñu tejj école ba légui ben xalé togul ñom ñep ñu ngi ci mbedd di taxawal koñ bo tourner yang fi fekk xalé yi ñu ngi di football té bu fekkon né du won lu graw dañ leen di bay ñu continue di jang mais comme terre nañu xalé yi ñu jang kon lool
lu sérieux la kon ku ne man na wara taxaw té sa njabot bañu mëna tok ci sé fo tok ci jëbon ñu tok sa bor mais sétlu nañ ni xalé yaangi ci mbéddi di taxawal leneen liñ ci sétlu waat aussi moy fuñu né 20h jotna ku nekk wara tok ci sa bir képaru yaay xalé yi dañuy sétlu ci mbéddi heure bobu lañuy genn def groupe te groupe bobu yoy lañuy bañ té lool mën na ñak ku nekk na tok buñu togué li yagul buñ ko muñé inshallah li fièvre bi joggi fi bu sabb yalla ñu am jamm mais tant que ñu ngi dajalo di nekk di def ay groupe du fi mësa jox té fièvre danaka boy sét djégé nañ té ñaanu ñu yalla mukk mu yexsi ci commune de Yoff ah ci kaw lolu nak nit buñ koy jappalé day jappalé bopam ñun ñoo mëna jappalé suñu bop jappalé wax ak suñu doom ndax xalé tok ci biir kër yi ku nekk man nga bo togué sa doom tok ci sa bor mais bo nekk ci sa biir nekk bayyi sa doom muy taxawal ci biti man nako dem jëddi té ñun ay mag lan fimu nekk ni té ñom ñukoy jëddi dinu ko andil diñu ko andi ñun yaay yi dinu ko andil ñun papa yi té lolu ñaan ñu ko yalla ci kaw lolu nak may ñaan wa yof di ñaan jabot ju ne mu am taxaway ci sa bir njabot ba nga xamantene fo tok sa dom tok ci sa bor bu ko defee ñu mëna mucc ci mbass mi nga xamantene ah lembene dekk bi de fi mu nekk ni ñepp tiit de ben ken nelawatul yaay nelawatul papa nelawul xal ken nelawul te xalé ñoom yegul ñuko sax seen yaram kon nak ñu jema sensibiliser xalé wax ñoom te buñu démé fowi ji ba ñew comme mënul ñak ñu tégal leen ndox ak sabu ñu faratal ndox ak sabu ñuy raxasu ba set yañuy sol buñu ñëwé ci buntu kër yi nañu ko summi buñu ko summi out fuñu koy def légui ci kaw lool buñuy fobéré suñu kër tamit nañu out suñu omo yu kuy bu baax wala out suñu kotol bañ ka jaxassé ak eau de javel bi buñu fobéré ba nopi koñ bu né ñu out suñu eau de javel wiss fa ndax nénañu kat jaxassé bi jaxassé ko kuy bi du jarign dara mais bu fekente da nga fober ba nopi out sa ndox eau de javel wiss sa bir keur gi yep lolou mo upp avantage mo upp mo tabit moy tax ki yi dé microbe yi kon nak fofu la man yam di ñaan wa yof di ñaan dal samay jigen ñi waaw suñu mbokk samay morom yi ak sama tante yi ak ño xamantene ñoñu fété mag dal ñu jëm sensibiliser suñu doom wax leen dal ñu tok ndax li yagatul inshallah bu sobe yalla buñ ko muñé dañ ci genn dé fièvre bi dinañ ko door mu daan inshallah ci kaw nak ñu jappalé suñu bop di wax suñu doom assalam assalamu alaykum wa commune yof assalamu alaykum wa dekk bi man sen dom docteur Elage Tierno Beng may ñu waxtaan ak yeen ci walu mbass mi xew ci dekk bi ci walu manam fagaru xodeku bala ngay lakale ma ngi wax nak ki turu plateforme yof solidarité covid-19 limay waxtaan ak yeen moy ci walu fagaru manam solos masque yi nga xamne yi mom lañu wara def pour moñu mëna ar suñu njabot ci manam mbass mi nga xamne mi xewna ci dëkk bi solosi nak dafa am ay xéetu masque yo xamne yi dafa bari waye nak dañ ci sellu ne amna ndariñ ndax dina tax nit du wala morom bi ci ñëk moy bi ñukoy wax masque chirurgical masque bi nak solom moy manam boko solé do wal sa morom nga xamne mi mom amul doomu jangoro bi benen xéetu masque bi moy bi ñukoy wax FFP2 amna ñukoy wax N95 manam mom solom moy non seulement yow do walé mais du la wal amna solo nak trop ndaxte bu fekke ne defulo masque xamulo kan moko am xamulo ndax yow am nga ko xamulo ndax keneen am nako lol motax njariñam nek ci sol masque bo deme nak ba amulo masque bi nga xamne yi mom lañuy wax ni man nga wut masque yi nga xamne yi mom lañuy ñew ci tailleur yi lol aussi amna njariñ japp nañ ne man na wañi
transmission bi manam doxante doomu jangoro bi touti na touti way bo xamne bi beut man ko gis waye nak fi muy jaar xamnañu ko moy ci nit ak morom ma liñ ci gëna nimako nak moy nit ngay wax manam sa li joge ci sa gemmiñ ci sa lor mu nga jox ko sa morom ndax day nek ci ngalaw li lo xamne li do ko gis té sa morom man nako jël lool moy li nga xamne li moy njariñ ci nek gannaaw bo ku ci nek bu ko défé dina ar bopam ar njabotam ar askan wi lolou japp nañ né amna solo té réew yi ko def yépp sétlu nañ né ñom dañ ci jëlé ndam ci manam li nga xamné li moy xex doomu jangoro bi ñuy wax coronavirus mo lolou lañ leen di xir nak ñeen di xétal pour ngeen défé ko non lenen li moy ku dem ba amulo masque bi nga xamné bi aussi mom lañu ñaw ci tailleur yi man nga jël sa col mais même boudé col bu 10 la sax nga def ko ci sa kanam def ko ci sa kanam moy nga mur ci sa gemmiñ ak sa bakken ba bu boba yalla mën na def mën na la ar mën nga ar aussi sa njabot mën na ar aussi askan yi lool dal japp nañ né buñ ci farlo topé ko nañ ko waxé ak aussi samonté ak yeneen digël yi nga xamné yi ministère de la santé et de l'action sociale diglé nako yalla man na ñoo mussel ba commune yoof bi nga xamné bi ba légui na mbir mi yexé bu fi mu bañ fi yexé wala bu fi yexé itam mu nekk ci lo xamné li ay loxo yo xamné dinañ ko ci mëna té ba lu upp ay loxo jërëgen ñëf assalam a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim mbokk yoof man docteur Monique Lay sen dom sen soxna sen jigen sen yaay ma ñew ci mbotay gi ñuy oyé covid yof solidarité covid 19 di wax ak yeen ci febr mbass bi nga xamné mo dugg ci sénégal ben wër ci ginnaw commencé di ñu xawa sonal touti di wax ak yeen nak ci febr bo xamné ben virus mo koy joxé virus go xamné du doxal bopam di dugg kër o kër nita koy yobbu naka lu ko nit di yobbo nak liñ ci gëna rañé moy loxo loxo bo xamné virus bi bu ci xassé tak leneen lu mu laal waluko surtout mu laal say beut laal sa gemmiñ laal sa bakken ñu wax rek ne laal sa kanam sa xari kanam mom nga wara moytu legi liñuy ñëk digël suñuy mbokk moy raxas loxo ak saabu moy li gëna économique ci liñuy tektale pour nit diko def buñu paré ci lool wa légui loxo raxas loxo bi nu muy démé saabu ngay jël ak ndox yomb na bo paré nga def ko ci fanwéri simili ngay raxas sa loxo ba mu set bo paré nga jël ben mouchoir à jeter fomp ci say loxo jël mouchoir bobu def ko ci panu ponu mbalit bu fekke ne amulo ndox ak saabu fi nga nek nga jël gel hydroalcoolique bi nga xamne wala nga jël ben bouteille rek def ci touti ndox tok tokal ci ay touti eau de javel diko jappé ral diko lalé toujours say loxo lolou kagn nga koy wara gëna def bu fekke ne dugg nga ci ben place nga tek sa loxo fenn nga wolu ko ka ñak wolo ci yem diwol say loxo dal ba mu set bo eggé sa kër bala nga dugg sa kër raxasal sa loxo buntu kër gu nek warna am fontaine bo xamné dañ ci def ndox ak saabu bo raxasé ba mu set nga lenk li ci ndoxu eau de javel fomp say loxo buñu paré ci lolu nga dugg ci nga bala nga lek nga def même chose bo lekké ba sour nga def même chose bu fekke laal nga xaliss nga def même chose
fi ngay def xaaliss bi nga xol li ñuy wax ne bu fekke ay wéccet nga yox ay xanjar nga def ko ci ben sio bo xamne dang ci tokal eau de javel ak ndox diko ci sanni comme ça sa yo yëkëté nga xamné li ngay délo wala li ngay duggal même bu fekkone amna fièvre génn na ci monnaie bi tam billet yi tam nga def même chose jël ben éponge bo xamné toyal nga ko ndox ak eau de javel diko ci ray ray ndax fièvre bi mëna dem benen patch bi nga xamné mom lañ bëgg waxtané moy dal ndax bu fekké né deugat nga fo xamné fièvre ba nga ci ding ko duggal sa biir kër bo exé ba sa biir kër 6000 say dal sol yenen dal bayyi fa dal yi ba ngay gennat ay dal wogu la dugg ci nek ndax day walé limay terminé nak moy nañu tok suñuy kër néna len sank virus bi ay nit akoy yobbu ay nit akoy indi demalul bopam buñu togué suñuy kër duñu walé ken duñu wal bal nga genn fekk itté bu reuy motax ngay dem nga doxi sa itté delu ci wat tok sa biir kër ma ngi len di sante di len gëreum di len balu ak di len bal ak yeen ñep wa salam.